ak yi ko jiitu yàlla nañu ko nangul ci mbaaxam ak yërmandeem lépp lu ca nekk ay rëcc-rëcc ak i njuumte ak ñàkk matuk doomu aadama yàlla nañu ko jéggal ci yërmandeem te fekke ko at yu baree bari ànd ak tal ak man ñi yàlla dogal ñu jiitu yàlla yërëm leen jéggal leen xare leen àjjana ñu fekk ci ay diggante ak i tolof tolof ak i tawat yàlla na leen yàlla xeetli te saafare way tawat ya ci mbaaxam mbokk yu tedd yi ñëkku ñu ñëw ci li ñu waxtaane doonte waxtu wi xaw naa xocc weer wii di weeru korite xadis ba nee na am na ay riwaayaat ku ci woor juróom benni fan ci weeru korite mel na ni ku jaamu yàlla am at am na jaamum yàlla am at képp ku wóor ba wari ca weeru korite wa muy weer yu nekk nii des na ay fan ku ci wóor juróom benni fan am na jaamu ku yàlla ku yaabay ku wóor am at mbokk yi lii lu am solo la lu mat a bàyyi xel la tuyaaba ni mu jafee xam ne ëllëg yow man xëy moom rek moo fay jàlle nit ki du CFA du euro du dollar du lira ak yeneen xaalis yi ma xamul benn kenn du ko fa jariñoo tuyaaba rek mooy la fay jariñ doomu aadama bi mbokk yi lii lu mën a profité la waaye ñu bari ñi ma ko sañ a wax jombul seytaane galgal na leen ci benn côté ban laytaayoo man daal li ñuy wax kër yi da nga koy dégg lu bari man daal koor gu mag gi rek te boo toppoon seen mbir ba ca biir ni ko Serigne Sam Mbaye mu baax ma doon waxe yàlla na ko yàlla doole yërmande ak leer kuñ ci waxoon boo woree benn bis boo dogee ñu jox la 50 000 da nga woor mbokk mu sax nee na ma àggul foofu koo waxoon boo wooree ba dog ñu jox la 10 000 yaakaar naan boo tegoon fii million wala ay million yu bari yaakaar naa ci jumaa ji dana jeex ba nga jëli la neen kon seytaane moo ñu gàllankoor foofu nan ko nangu boo ko nangoo lan moo ci des nga def ay jéego yàlla nañu yàlla dindil tënki seytaane yi te defal ñu xiir ci ak te saxal ci li Serigne Touba doon wax naan yow yàlla nga ñu may ñu sawar ci jaamu yàlla ma ngi ci matlabu shifaa yi wa hab lana al asa ala taati wa kuffana al kasala fil awxaati yow borom bi Serigne Touba nee na ñi ngi lay ñaan yàlla nga ñu xër may ñu ak xër ci jaamu yàlla yi yëmul ci farata ak sunna loolu moom force la waaye la ca topp mooy li ngay dolli moo tax Serigne Touba ni yàlla nga ñu may yow suñu borom ñu xër ci jaamu yàlla te nga fegal ñu tàyyeel ci waxtu yi ba dum jaamu yàlla wa hab lana al irsa ala taati wa kuffana al kasala fil awxaati Serigne Touba loolu lay ñaan ca xasida ga mbokk yi liñ bëggoon a waxtaane mooy bisu àjjuma ak ay ngëneelam hadis ba andi na ay ngëneel yu baree bari yoo xam ni wala hadis yi andi na ko dañ ciy tënk yenn rek ngir waxtu yi bis bii di àjjuma hadis ba nee na hadis bi nga xam ne imaam Muslim moo ko solo Abi Hurayra moo ko nettali bis bi gën ci bis yi jant di fenk mooy bisub àjjuma mboolem juróom-ñaari bis yi am bis bi ci gën mooy bisub àjjuma mooy bis bi nga xam ni ci la yàlla bind maam aadama ci la yàlla bind aadama alayhi salaam mooy ki yàlla njëkk bind xam ngeen ko du guddal ci xissa bu muy jël waxtu wi bisu àjjuma ci la yàlla tàbbal aadama àjjana ci la yàlla dugal aadama àjjana alayhi salaam muy sunu maam ñëpp waaye nag ci bisu àjjuma bii ci la yàlla wàccee aadama mu ñëw suuf gannaaw ba mu defee lam def mooy ndigalul boromam ci njuumte te ka ko yóbbe mooy seytaan bi ma tuddoon léegi moo ko ñëw jax-jaxal ko was jaare ko ca soxnaam sax ba tax mu def la nga ko tere woon xam ngeen ko mooy garab mu laal ko yàlla ni ko kon wàccal léegi fii moom kenn du fi def lu juyoo ak liñ la digal ndax loolu moo taxoon seytaane ñu génne ko ba tuddee ko rajim waaye li wutale ñaar yooyu du ma ci guddal maam aadama dañ koo juumloo te gannaaw ba mu juumee réccu na tuub seytaane nag li tax mu yàqule ba faw te du baax leeti ma dugal ko fi rek ngeen baal ma benn mbokk nett li na ma xaw naa am ay at
benn mbokk taalu bi la ku nangoo jaamu yàlla te xëri yàlla wan ko seytaane ñëw ci moom ni ko ñaanal ma yàlla mu jéggal ma. allahu akbar. seet mbokk muy jaamu yàlla li tax ma koy nettali mooy lam ko tontu di jaamu yàlla ci ak sell ak baax ba bis seytaane ñëw feeñu ko ni ko ñaanal ma yàlla mu jéggal ma mu ni ko defal lam la digaloon. allahu akbar. dañu ko defal lam la digaloon boo ko defee rek xam ngeen tontu ba du ko def dañ kon sujootalal aadama mu rëy rëylu xeeb aadama lànk yàlla génn ko. gis nga bokk moom sëñ bi moo tax ku nekk ci lu baax nay góorgóorlu te yàlla musal ko ci seytaane mënoon na faa jaare rek seytaane wal iyaasu billah daane ko jël boo xam ni la ko yëkkati dana jafe. kon mbokk yi bisu àjjuma bi ci la yàlla wàccee aadama gannaaw ba mu defee lam defoon waaye nag bisu àjjuma bi ci la ko yàlla jéggale ndax dafa tuub di jégguli di jooy réccu yàlla jéggal ko lam defoon muy njuumte lam muy ndigal lam moyoon ci njuumte. bisu àjjuma bi ci la aadama faatu bisu àjjuma bi mbokk yi ci la yawmal xiyaam di taxaw. allahu akbar. yawmul azim bis bu màgg ba ni ko alquran waxe Sëriñ Tuubaa fetli ko ci tasawudu sixaar yawmul azim bis bu màgg ba yawmal xiyaam ci bisu àjjuma ci lay taxaw maanaam ci la àdduna di tukki wa fii taqumu saatu ba tey bisu àjjuma waaye nag foofu mbokk yi am na lu xoromu lu jàlloon ñu wax naan bis àjjuma sàngam ci la àdduna di tukki jaaroon na fi loolu moom ku ko wax dañ koy bàyyee ak i waxam bu dee ab caaxaanka danaa ko li nga wax amul bu dee ku miin ci ak sell wala ak baax danaa ko loolu de wuute naak la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jibril laajee ni ko kañ la bis penc di taxaw dani ko li nga may laaj de ki nga koy laaj tanewu la ci mun ko jox ma ay signe ay mandarga yu ma ko mën a xame mu xamal ko mandarga yi nga xam ne yu ma ci guddal muy yàqu-yàqu jamono yi nga xam ne waxoon na ko buñ ci àggee xamal ni bis penc mi ngi waaj a taxaw àdduna mi ngi waaj a tukki. kon bisu àjjuma ci la àdduna di tukki xadis bi moo ko wax. ba tey bisu àjjuma mooy yawmul mazid. yawmul mazid bokk na ci ñi ko ñenn ñi firee mooy ginnaaw bu mu duggee àjjana ñu ñëpp insha allah xéewal ya bari lool ban jàpp ni amul lu ko kawe yàlla laaj jaam ñi wax leen te mooy lan lu gën a màgg xéewali àjjana mooy su borom feeñuñu ca jëmmam ju tedd ja taar ba kenn mënu koo misaal doo ko xalaat ci xel sax mu yawmul mazid moo tax malaaka yi moom lañ tuddee yawmun nazari ilallahi taala malaaka yi bisu àjjuma moom lañ tuddee bis bi ñuy xool jëmmi yàlla ju tedd ja bis bi ñuy xool jëmmi yàlla yawmul mazid tusammihi almalaika fi samaa'i yawmul mazid ilallahi taala fil jannati bisu àjjuma bii moom la malaaka yi tuddee malaaka yi nekk asamaan moom lañ tuddee mooy bis bi ñuy xoole yàlla ci àjjana allahu akbar mbokk yi yàlla nañu ko yàlla xéewale ci ngëneelam yàlla nañu yàlla xéewale ay ngëneelam ban tàbbi àjjana mu xéewale ñu gis li moom jë ndax am na ñu ngi ko yiir waaye yàlla buñ ca bokk mbokk yi bisu àjjuma loolu ay ngëneelam la bari na lool ñu dolli ci ay ngëneel yoo xam ni ba tey baneen xadis wax na ko képp ku sangu bisu àjjuma teel a dem àjjuma jigee imaam déglu xerawlu bépp jéego bum jéego dana ci am tuyaabaay jaamu yàlla am at bépp jéego bum jéego ba dem ci jumaa ji dana ci am jaamu yàlla am at moo xam ni da doon woor di fanaane taxaw mbokki loolu yombul de at moo xam ni tuyaaba ji day toll ni nit ki da doon woor tey fanaanee jaamu yàlla mbokki loolu yombul te mën nañ koo amee ci àjjuma ji mbokk yi ba tey bokk na ci ngëneeli àjjuma ak moroomam day kafaara mooy day effacé bàkkaar yu ndaw yi dox ci diggante bi àjjuma ak moroomam
day far bàkkaar yu ndaw yi dox ci diggante bi xadis bi dafa wax ni as-salawaatul xams wal jumuatu ila jumaa mukaffaratun lima baynahunna ma lam tuxshal kabair. beneen riwaay wax ni bu fekkee bàyyi nan bàkkaar yu mag yi ko loolu mooy day far bàkkaar yu ndaw yi dox ci diggante bi moom ajjuma ak moroomam. mbokk yi ajjuma màgg na de ba tey sax am na xadis bi wax ni julli gi gën julli juróom yépp farata la dañ ko war a def ci ku mu war waaye julli gi ci gën ëpp ci tuyaaba yàlla gën koo sopp mooy julli fajaru àjjuma julli suba ak àjjuma mooy julli gi gën ni ko xadis bi waxe ab xadis la de mbokk yi damay bañ a guddal ci ni ma ko daan waxe xadis boobu Abdullah ibnu Omar moo ko solo al-Bayhaqi moo ko nettali nee na julli gi gën fa yàlla mooy julli suba bi sub àjjuma. mbokk yi fajaruk àjjuma xam nga julli suba ak fajar ñu ba dañ koy jaawale. fajar bu ne julli fajar kese liñ ci jublu mooy ñaar rakka yi ngay njëkk a julli bu nga ko booleeg julli suba mooy julli farata gi léeg-léeg ñu jox mu julli fajar kese bañ a wax suba kon lañ ci jublu mooy julli farata gi waaye bu ne julli fajar ak julli suba rek xamal ni ñaar rakkaay fajar yi nekkul farata ñu tudde ko raxiib ak julli suba mooy julli ñaar rakkaay farata yi ñu bari dañ ciy juum ak a jaawale waaye noonu la demee. julli fajar googu muy ñaar rakkaay yi nga xam nekkul farata am na xadis bu ko andi Anas moo ko nettali sëriñ Suhayb bu mu baax mu andi na ko ci Xuratul Ayni nee na ku wax astaxfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaxfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi ku ko wax ñetti yoon salaasa marrat bim daataan bala moo julli suba bala moo julli fajar bala moo julli ñaar rakkay fajar muy ñaar rakkay yi jiitu mu wax astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mu wax ko ñetti yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp. mi ngi ci Xuratul Ayni solution yi mu baax mu sell mu ragal yàlla moo ko wax li ab xadis la Anas moo ko nettali donte am nañ ciy wax ay wax. mbokk yi ku wax astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi ñetti yoon bala moo julli fajar dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp. mi ngi ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu ab xadis la Anas nettali ko. mbokk yi Sëriñ Tuubaa mu baax mi wax na ci masaalikul jinaan liñ koy tudd bari na. Sëriñ Tuubaa mu baax mi wax na ca képp koo xam ni wax na subhaana sil mulki wal malakut subhaana sil izzati wal jabarut subhaana al hayy alladi laa yamut subuhun qudus rabbul malaa'ika war ruux ku wax lii bisub àjjuma dees na ko jéggal bàkkaari at ma. Sëriñ Tuubaa de moo ko wax te du waxan te wax na ci téere yi lépp lu ma wax ci téere bi lu wér la. xam naa li ma wax ni ñu bari mokkal na ko ñu jàng xasida danañ ko fekk ci xasida yi Sëriñ Tuubaa di ko ca wax parce que tur bu yeneen xasida yu bari am na ca ñu ko mokkalu jar na boo jógee nga ci xool téere wala nga laaj téere bu mu nekk nga jéem koo jàng man. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko wax ci bisub àjjuma wala benn bis wala am at dees na ko jéggal bàkkaari at mooma. allahu akbar. mbokk yi fin ma ne amee ay tuyaaba bari na xanaa ñàkk xam ak ñàkk farlu yàlla nañ ci yàlla dimbali. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na képp ko jàng suratul kahfi loolu sax am na xaneen fu mu ñëw danañ ko leeralal digganteeg ak kaaba ga danañ ko leeralal àjjuma jooju ñu ko jànge ba àjjuma ja delsi suratul kahfi ku ko jàng loolu mu ñu xam wala sori ci ñoo koy mën a xam. bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ci masaalikul jinaan ba tey képp ku julli àjjuma moom la ñuy waaj a joxe ku julli àjjuma ba noppi bim daataan wax ak kenn bim daataan wëlbati bim daataan binkarti mooy tourner ay tànkam bim jullee àjjuma ba sëlmal bim daataan wax ak kenn bim daataan wëlbati binkarti ay tànkam mu wax lan mu jàng lan suratul fatiha ñépp mokkal nan ko mu jàng ko juróom-ñaari yoon. suratul ixlaas qul huwallahu ahad ñépp mokkal lan ko mu jàng ko juróom-ñaari yoon. Sëriñ Tuubaa wax na loolu ku ko jàng àjjuma gannaaw bu mu jullee àjjuma bi mu daataan wax ak kenn bi mu daataan wëlbati ay tànkam dees na ko fegal lépp luy lore mbokk yi lii doy na protection maanaam doy na lu mel ni musloo
farlu ko Sëriñ Tuubaa ko wax de mi ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa moo gën a yomb dem di fay xaalis bu baree bari ñu lay defar yooya nga cay sonn léeg-léeg nga fàtte ko kii xaw a tiit ak yu baree bari yoo xam ne mbokk yi macha allah yàlla nañu yàlla xamal te dimbali ñu te xiiriñ ci lu baax te saxal ñu ci mbokk yi dund sunna ni ko Sëriñ Tuubaa di waxe ak am solo Sëriñ Tuubaa nee na ma baamtu ko ku jàng faatiha ak lixlaas yi juróom ñaari yoon ginnaaw bi mu sëlmalee jullik àjjuma bi mu daataan wax ak kenn bi mu daataan wëlbati ay tànkam mu jàng ko juróom ñaari yoon danañ ko fegal lépp luy lore Sëriñ Tuubaa ko wax demi ci Masaalikul Jinaan ca jeexantal ba ñi jàng xam nañ ko damay bañ a guddal ci wax ji muy jël temps bi mbokk yi ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ci téere boobu muy Masaalikul Jinaan ci sootul Kahfi boobu ma waxoon léegi nee na lépp looy sàkkoo tuyaaba lépp looy sàkkoo njariñ maanaam jàng sootul Kahfi moom mooy li ci gën a màgg mooy li ci gën a màgg jàng sootul Kahfi bis bu àjjuma moo gën a màgg ci li ngay sàkkoo tuyaaba moo tax mu ni xiraatul Kahfi bi yawmil jumaa ajal ma bil tamasta manfaa nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe lépp looy sàkko tuyaaba ak njariñ sax la wax manfaa mooy njariñ moom lépp lay dugg ci biir lépp looy sàkkoo njariñ Sëriñ Tuubaa ne li ci gën a màgg mooy nga jàng suratul Kahfi bi sub àjjuma neen ku ko jàng ngir xemem def dana leeral digganteem ak kaaba ga ku ko jàng itam dana leeral digganteem àjjumam ba àjjuma ja delsi mbokk yi kon lii ñu wax lii lépp jombul ku ko bëgg a xam ku la gën a jege boo ko laajee rek koo jàpp ni xam na ko mën na laa tegtal ay téere yoo xam ni di nga ci mën a fekk ñaan googa ñu yàlla dogal itam ñu mën di enregistré yu mel nii jombul mën na laa bañ a raw te doo ci sonn incha allah wala ñi nga xam dañuy topp ñiy jàllale yi itam macha allah bu ñu ko toppee lu mel ni Dialibatoul Nasara TV xam ne mooy jàllale yi yooyu ay delluwaay la yoo xam ne ni ngay wax ay téere mën caa dellu mu gaaw yow mi yàlla dogal nga am YouTube wala Facebook boo delloo ci Dialibatoul Nasara bi incha allah diñ ci fekk waxtaan yooyu ñu leeralal loola au lieu que ngay jóg di laaji kenn wala amoo jotuk loola nga toog sa kër guddi heure bi nga wàcc nga topp ko ci zen bi incha allah diñ ci mën a fekkaat yi xam ko xam ko leer incha allah kon loolu am solo ñu war koo bàyyi xel ba tey Sëriñ Tuubaa andi nañ ci Masaalikul Jinaan maa ngi indi tuuti mën naa xaw a réeral ñenn li ma wax ni Sëriñ Tuubaa neen ko jàng suuratul Faatiha ak Ixlaas ñett juróom-ñaari yoon boo demee ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Qurratul Ayni moom da caa dolli Falaxi ak Naas dani ku jàng Faatiha ak Lixlaas ak Falaxi ak Naas juróom-ñaari yoon bi mu sëlmalee jullik àjjuma bi mu daataan wax ak kenn daataan wëlbati ay tànkam danañ ko fegal lépp luy lore kon sëñ bi moom ñaari yi la tudd kon ku ko mën a boole da ngay boole leer ci kaw leer ndax Falax ak Naas rek ku ko jàng ñetti yoon suba ak ngoon suñu borom dana ko fegal lépp luy lore mook bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim loolu itam ab xadis la xale yi ndaw yi jàng sax ci école bi jàng nañ ko li tax may tudd yii mooy ngir yow mi jàpp ne lu jafe la lu jafee xam la lu yomb la boo demee ñu jàngal la ko bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim ñetti yoon suñu borom dana ko fegal lépp luy lore yàlla nañu yàlla aar te jéggal ñu te yërëm ñu defal ñu fan wu gudd ànd ak wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu